salaamaaleykum mbokk yi nuyuwaat naa leen di leen jaajëfal bu baax di jaajëfal mboolem ñi nga xamoon ne tey ñëwoon nañ ci manifestation wu pour le non martyrs muy lu am solo ndaxte dafa am jàngat bu bari buñ ci mën a jàngat mbooloo mi bari nañ ànd ak muy taw nit ñi dox ci taw bi ci respect ñaxtu li ñuy ñaxtu mu fekki waxi président de la république jim ne woon askan wi am nañ droit def pression ci justice nga mën ko jële muy baatu kii pay commande wax dëgg yàlla am ñiy commandé tey mooy askanu Sénégal du loxe lobby boo xam ne ñoo nekk bitim réew naan defal ma nii wala defal sama entreprise nii wala nii wala nii comme ni mu fi daan amee tey da nga gis ne ay nit a jóg yu dëggu samp parti nit ñi jaay ko sénégalais yi di adhéré ci ñoom kiñ ko seqal muy njiit la nit ñëpp peese ko ci wet gu nekk muy gor su set wecc nit ñi continuer di ko gën a bëgg mu wax nit lii ñuy wax na ko tout comme président de la république wax na ko waaye rawatina moom te moom it yaakaar naa mooy responsable moralu projet bi moom la ñëpp rusé loolu parce que xam nañu ne moom ñoo yam te du leen war mukk loolu rek nag mooy doole Pastef tey dafa am jàngat yu bëree yuñ ci mën a def mooy ñi génnoon dox ak tamit di rafetlu taxawaayu ñi nga xam ne mooy député yi nga xam ne ñoo fa ñëw représenté assemblée muy Guy Marius Sagna de même que honorable Ousmane Sonko ñu jël fa kàddu yu am solo waaye nit ñi tamit ñëw dox ñaxtu muy góor jigéen ak yooyu surtout la presse ñu ngi leen di sumil sàpp macha allah traitement bi jaar na yoon mais rawatina takk der yi organiser nañ mbir mi jaar na yoon ba noppi li ngay gis mooy ci ndajam patriote bëggante gi ñu bëggante man dama naan parfois am na yoo xam ne mat nay provoqué mat nay xalaat di xool comment nan la ñu mën a defaat patriote yi di daje man dama jàpp ne lii di inondation bi sax saafara la ci parce que man daje damay xool li dajale nit ñi chaque fois parce que biñ demee ba affaire bi jeex nga xam ne jeex na parce que nag temps bi ay 19h man laa daan gis nit ñi di ko pare manifestation mais gis nga bii dañu ne 18h mais 18h bi mu jeexee nga xam ne nit ñi ñi ngi daje ci rond point bi di waxtaan di saafonte kenn bëggul ñibbi nga xam ne nit ñi dañu namante dañu yàgg di kii maanaam esprit solidarité boobu nga xam ne procès Pastef indi na ko ci dëkk bi loolu jàngat la te xam naa ne kilifa yi ñu ngi ñuy dégg danañ gën a def jàngat mais tamit di rafetlu parce que gis naa ci ñoo xam ne sax ñu ngi fare woon ci beneen côté bi muy entre les martyrs nga xam ne comprendre ante wuñu woon mais am na ci ñoo xam ne da nga leen a gisaat tey dañu ñëw bokk ci mën naa ci wax rek ku mel ni arobase ñoo seq tey débat ci fajaru débat bi jox na ma xam état d'esprit bi mu nekkoon mais ñoom it faaw ñu xam ne même bu ay nit jógoon jël initiative sax jóg pour ñu mën a xeex pour martyr yi lii gars yi def nii mais Pape Djibril Fall mënoon na ko def te day légitime même bu fekkee ne sax ñi faatu woon ay militants Pastef la mais ay doomu sénégalais lañ suñ gisul justice mais li ci am solo rek mooy tey su fekkoon opposition bi tey moo jël initiative def ko nu muy mel te gis nga manifestation bi wax doole boo ko comparé tey ak manifestation bi opposition yi bujjee da ngay gis ne rek cin bokkut safin mooy lii du neenu neen maanaam dëgg du maasum fenn comme ni ko waykat bi di waxee muy lu ama am solo moo tax man damay jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne tey ñoo fa ñëwoon kàddu yi jub na rafet na macha allah di ñaan kilifa yi ñu xool te gis nga solution la xam nga lu tax muy solution mooy am na ñu ñuy toppee xaalis naam loolu farata la mais nag dama jàpp ne crime de sang yi nga xam ne Cheikh Wade li ko faat li faat Baba Kana li faat am na ñoo xam ne ña nga fa woon ñooñu nañ def enquête ci ñoom ne serait-ce que boo tàmbale woon ci foofu ba noppi dafay tëj gémmiñu kulunaay bis buñ laaloon dossier ñiñ faat am na ñoo xam ne yi nañ leen di gis ci plateau yi ay chronomenteur wala même yee leen zone politique yi wala nangam nga leen di dégg dootu leen déggati parce que xam nañ lan mooy seen responsabilité ci mbir mi kon tàmbalee sax dossier martyr yi doog a dem ci xaalis bi parce que loolu dana am lu mu feeñal ñuy continuer donte ñaar yëpp mën naa demandoo loolu nag moom la ñuy xaar président de la république mu dem ci beneen bi mooy message bi gars yi génne lii tey su ngeen ko saafarawut askan wi yëpp xam ne ñi ñoo nekk ci dëgg te bu ngeen xoolee mbooloo mi tey ni mu baree ànd ak muy taw nit ñi nekk ci tali bi war ngeen a xam engagement boobu te lii bu ñu gisut solution wala jóg nit ñi gisuñu ne ñi ngi ciy def yitte dana amaat di sant yàlla tamit ci ñi ko organiser kenn ku nekk
kàddu yi tënku na rafet na te li ci feeñ mooy projet bi lañu teg bët te mooy li Ousmane waxoon rek fal nit ba pare toog di ko seetaan jeex na. dañu lay fal ba pare di la gunge suñ gisee lu ñu doy ñu wëy continuer ci nangam ak nangam loolu mooy esprit bi nga xam ne moo ci am ñoo xam ne boo leen woowee ci financement participatif ñu wuy si soo nee nañu dem bale mbedd mi ñu wuy si loo wax ñu wuy si loolu la askan wu tëkk lëkkatoo soxla. xam naa bu ma weesoo ci loolu di wax rek tamit foofu suñu frères yi ñi nga xam ne tey ba mer nañ wala jàppoon nañu ne ñii buñ li ñuy def day yàq wala yooyu weesagut nañu ñëwaat gën a renforcer ngeen waxtaanaat seen biir man duma détenu politique donte mosuma ko daw mënoon naa ci bokk ñi faatu mënoon naa ci bokk mais li tax yàlla boolewuma ci dama koy sant yàlla waaye waruma trahir ñooñu comme ni nga xamee ne maanaam noonu laa ko waxee moo tax lépp luy taxawal marché sama audio yi nga xam ne maa ngi ko amante woon ak menace may mun a laa capriceuse ñemewu ma ko teg sax nekkoon ma teg ko bim naan ma gëj naa ma ne ko gëj naa laa gis mu ne waaw dafa am benn affaire buñ sànni woon ma noyyi ko moo jeexital sama kii mais maa ngi tane ndekete loolu yàggul dara looloo ko faat ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm ak mbooleem ku lu détenu tàmbalee ko Mariama Sagna ci Kër Massar ba ki mujj daanu ci tool bi loolu muy lu am solo kon nañ leen di bàyyi xel kilifa yi tamit kii ci parce que ñun dañu am kilifa président de la république Jelman premier ministre Jelman ministre de la femme nangam Jelman ñu bëree bëri même les DG président assemblée nationale sax Jelman yéen yooyu yëpp kon lu muy lu am solo waaye nag problème bépp muy justice te mu doon système boo xam ne nii lu ñu war a joyanti loolu sax dafay dimbali nit ñi ci taxawaay bi loolu nag bu weesoo ñu jàngat tamit ba tey demu premier ministre ci Kaolack man ma déglu suñu baay Ahmed Khalifa Niass kàddu yi mu yëkkati non vraiment li gars yi di wax jommi amul heure sincèrement parler jommi amul heure mais nag ñun dañoo jommi ba noppi wax dëgg yàlla ndax dañoo gis bu ne lii nag lañu xamoon li ngeen di wax tey ci Ousmane Sonko yëpp ñun loolu lañ xamoon ba topp ko waaye pourtant boobu yaa ngi naan gëmmu dóor xippi dóor ak yi ngay wax yëpp li ci am solo mooy premier ministre moom mënoo leen koo jommal ndax daa jommi ba noppi te loolu mooy li am solo gis ngeen de lii de la gone yi gisoon ci soppi di jaajëfal sëñ Mahi it gis nga ko li mu wax Sonko ne ko lii tey laa ko ma sa dégg ci politicien mu wax ma lii ci Sénégal te sëñ Mahi loolu mu wax na dëgg sëñ Mahi milité na ñun dañoo am sens ñoo xam ne ci parti même communiste sëñ Mahi sëñ Muntaxa sëñ Babacar Sy Mansour ñett ñi parti yu ñu jaar ba milité buñ leen ko waxoon mooy parti yoo xam ne bañkat ñu leen di mën a wax muy parti communiste yi xam li xew moo tax discours bi Ousmane di yëkkati ñoom comprendre nañ ko moo tax kenn ku leen mën a jaxase gis nga kulunaay bay wa ngeen tàyyi li ngeen mënoon a yàq ngeen ko mënatu leen ci réew mi ñaari salaamaaleykum lu dul xanaa encouragé ak nangam loolu moo ci am solo moo tax nag gis ngeen loolu nañ ko rek jël def ko muy soññ li xew nii ba pare continuer ni premier ministre waxe plan de redressement bi gis naa ñu mel ni ñoom Fallou Sylla ak ñooñu saa wala fi ñoom daaw dëggee aca gaaw leen wala nañu ko premier ministre jox ñun ñu def ko ay jukki saa wala fi gaawantu bind ko premier ministre loolu moom bu la neex joxal rek sëñ Fallou Sylla mi ngi big guuf yaakaar naa bu ngeen ko soxlaa ci bu ngeen ko joxoon tey ak nu mu mën a toll ñetti fan gars yi indi ko ci wolof ñun moom yaakaar naa mbootaay gi di wax wolof ak xamle ak ñooñu ci lañ gaaw te ay patriotes yu jeex a ca nekk ñi nga xam ne bëgg nañ ko defuñ ko bénévole buñ leen neexee ñu fay la ñu wàcce ko ci ba pare dem ñëpp waxe ko fépp ci askan wi pare redressé ñu pare serré ceinture xoolal àll Kaolack bi lu fi nekk ci terre arable xoolal ma fii beneen bi nag muy lu ma fàtte lu ma ñor dafa am benn sëriñ boo xam ne keroog Clédor daf ko invité tur bi lay fàtte ci wàllu soudure nga xam ne champion lañ ci am benn championnat du monde bu ñuy def boo xam ne ma nga nekk ci Chine ñoom ñu taxawoon bindoon présidence orienté leen ci ministre de l'industrie Serigne Gueye Diop yow nga orienté leen ADPME ñooñu ne ñoom duñ financé loolu Serigne Gueye Diop loolu mooy lan loolu mooy sabotage xanaa Sénégal ñun fi ñu nekk benn pays bu attractif ñuy wax pétrole wax gaz te ñooñu li ñuy wax chaudronnerie ci li ñuy liggéeyee wala ay tuyauterie wala nangam mooy industrie mooy li nga xam ne tey mooy doxal pétrole bëri na fii muy cimenterie bi muy CIMAF bu Maroc wala yeneen ak yeneen ñoom ñoo ko defar mais amuñu certificat boo xam ne keneen mooy taxaw ñu koy kii ñooñu war a mën a dem Sud jongante fa loolu di lu rëy Birame Souleye maa ngi wax ne na nga jël contact waa jooju juróom benn lañ billet
avion rek moo leen manqué demuñ. du am na benn baaxkat boo xam ne tey laa naroon def ak ñoom émission nga xam ne benn waaju baax bi muy ñëw ba ci yoon bi ci la ma woone ma dafa am ku nekku na dajeeg moom place de l'Indépendance kookoo dajeeg ñoom jox leen ñetti billet avion mu des ñett yooyu nañ ko complété na leen présidence jël en charge wala première bis bu dee yaa ngi ko yëg tey lii ñuy wax industriel moo xam suñ pétrole wala gaz bi ñooñu ñooy champion yi. bu leen ne Sénégal amul expertise Sénégal bari na fi ay nit yu xarala yoo xam ne nii Birame nu mu tuddati Serigne Gueye Diop waa ji bu ngeen réglé wul problème am man bu ma ñëwaatee moom ci sa kaw laay paan loolu gars yi ñoom Cheikh Anne wax ci ma buuba lañ lay wax. gis nga lii tax nag gars yi di wax naan projet bi nañ ko jox ñi ko gëm ñi ko xeex parce que patriotisme buñ koy wax mooy loolu. tey suñu gars yi ni ñu xarañee xoolal ci jamonoy Macky Sall kilote biñ paanoon Kër Massar ay sénégalais ñoo ko defar biñ ko defaree ñu doog a indi bu France dindi bi fa sénégalais yi defar te sénégalais yi xarañ goo xam ne danañ ci ñëwaat muy voilà sëñ Saliou Ngom la yaakaar Saliou Ngom si noonu la tudd jël leen kiyam bindoon na présidence loolu na ngeen ci taxaw. man damaa xamul suñu ministre yi lu ñuy man parfois du ma comprendre yow ki bind présidence bind feneen tontu woo ba présidence def ampliation ak yooyu nga doog ko woo bi nga ko wooyee naan da nga koy orienté ci ADPM te xam nga ne ñoom du ñoom yooyu la ñuy suivre. Serigne Gueye Diop coowal ci li nga nekk man bëgguma di xarab benn ministre wala nangam ak nangam mais nag bu doxul dañuy taxaw ne doxul lii réglé leen cas bi parce que mi ngi mel ni équipe nationale football wala basket te nag gis nga football. baax na lépp mais nañ xam ne sport la mais lii nga xam ne tey moom la ñuy def tey loolu mooy li gën a gaaw a développer Sénégal dañu am gaz bu ñu war a def transformer gaz boobu ay pipeline ñoo koy def tuyaux yooyu c'est des soudeurs ñoom ñoo koy def dañu war a def li nga xam ne tey mooy Sangomar dañu war a defaraat maa ngi dégg SAR 2.0 Birame Souleye jëlal affaire bi en main jël leen ko danaa ci gën a indiwaati détail parce que waa ji dañu waroon a jàkkaarloo ñu xool waxtaan am na baaxkat boo xam ne bokkul benn patriote boo xam ne nekkul ci gouvernement nekkul nangamaam dafa seetaan affaire bi yaramam daw mu yëkkati ñetti billets Chine jox gaa yi mu des kii moo tax bi ma waxee ma ne ko comme ça yéene la jaaroon nga ci Clédor ak loolu mais beneen yoon danañ waxtaanaat indi laat leen fan la mujj affaire bi di leen wax ne jërëjëf.